nit ku nekk war na toog mooy xool xalaat fàttaliku sa diggante ak sa borom waaye fàttaliku guddi gu njëkk gi ngay passer sa biir bàmmeel. Allahu akbar. La première nuit que tu vas passer dans la tombe, subhanallah. Ana say doom, ana sa njaboot, ana alal ji, ana compte bancaire yi, ana carte bleue yi, ana terrain yu bari yi, ana mbooloo mi, ana taar, ana étage, ana oto yi, ana vol yi, ana billet yi. Subhanallah. Awwalu laylatin, la ilaha illallah. Guddi goo xam ne moom ngay njëkk a paase sa biir bàmmeel. Allahu akbar. bés bu ne ku ne war na ko xalaat ak luñ la mën a jox ci alal ak luñ la mën a proposer ci mbirum àdduna ci alal, ci ay terrain yu bari, ci ay poste de reconnaissance, luñ la mën a proposer, luñ la mën a jox, luñ la mën a dig, ak lu mu neex ak lu mu rafet. la ilaha illallah. Tadakkar awwalu laylatin taqdiha subhanallah fi qabrik. Guddi goo xamante ni moom ngay passer, la première nuit que tu vas passer dans la tombe. la ilaha illallah. Kuy xalaat li buñ la tegaloon ay milliards ki ay milliards ne la na nga wax lu dul dëgg doo du la ko jaral. Kuy fàttaliku li buñ la tegaloon ay poste ak ay poste ak ay poste, la ilaha illallah, jox la ay grade ak ay grade, ay reconnaissance ak ay reconnaissance, doo signé caaxaan, doo ànd ak caaxaan, doo ànd ak lu dul dëgg. Allahu akbar. Kon ku nekk lii nag ma ne juge, yow juge nga wala da ngay àtte wala boog am nga pouvoir da ngay signé, sa décision day compter. Fàttalikul guddi guñ lay téye yëkkati la, sang nañ la, sang nañ la, yëkkati nañ la, yóbbu nañ la ba sa bàmmeel, dugal nañ la, muur nañ bàmmeel bi suuf, salal suuf, sa njegenaay suuf, yow rek ñépp dellu nañ. Allahu akbar. Fàttalikul guddi soosu, sa diggante ak sa borom, safara, mbugalu bàmmeel, xatuk bàmmeel. La ilaha illallah.